mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen Trio Production bu fekkee gan nga ci page bi ñu ngi sàkk ci yow nga abonné nga activer cloche de notification bi ngir bépp vidéo buñ dugalati rek nga mën ci jot saa si jaajëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi teewlu Trio bi TV ci seen jotaayu nabi ñu nem nabi ci njàngaleem nabi ñu ngi leen di ndokkeel bu baax di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weeru tedd wi gan gu sell gi gan gu baax gi gan gu yaatu gi gan gu yiw gi gan gu bari njëriñ gi li ñu xamoon ci gan bu amee gan danga koy teral loolu la ñu xamoon waaye gan guy gane si indaale ay valise te ñetti valise yëpp bu ci nekk rek boo ko ibbee da ngay defe ne boobu nga gën a soxla teraanga yii gan gi indaaleel ñu gan gi bu ñëwee ren balaa ñëw ci déwén gii gan melul ni moom te mooy shahru ramadan al mubarak indaale na ñetti valisam bu njëkk bi mooy yërmande awaloo rahma baax na pour nun de aljanna moom kenn du fa dem lu yàlla la yërëm naafila yu bareek jàngal xuraan yu bareek baax na lool yàlla ñu ko sant loolo da nga koy def rek ngir da nga ko war a def waaye mënoo cee dëgg ne par force boo ko defee da ngay dem aljanna nabi bi mu ne aljanna kenn du fa dem lu dul nit yàlla la lay yërëm am na ko laaj ci saaba yi ne ko walaw anta ay nu rahmatillahi wax de rabbaniyati jëmmi yërmande yàlla ci xam ne fa am xam ne foo xam ne buñ fa àggee lépp dañ koy jël jébbal ko sunu borom moom rek mooy am du total carrément moom sunu borom subhanahu wa taala mooy yushrikun am ku ne ko walaw anta mu ne walaw ana in lam taqaddimni rabbi bi rahmati su ma yàlla juru dugalul ci yërmandeem du sotti te gan gi wilisam bu njëkk bi yërmande rek la feese ñu góorgóorlu waaye ba jariñoo ko weneen wëlis wi ci topp njëggal la parce que xam ñun ci bàkkaar la ñu dëkk amul ku deful lu naqadi yàlla amul xanaa kañ sunu borom pardonné la ko ca nii mbala ca naa waaye kenn muccul innama sumiyatul insaanu ala kasrati nisyan yi nit matul dañuy tuddee nit doomu aadama mooy ku fàtte ku des ku matadi bis boo ne musuma def bàkkaar sa conscience tranquille dana la yedd ak yeneen yu lay yedd yu bari di la tontu boo déggee baax na boo déggul baax na dañ naan la wujudu ko zanbun yow sa am sa existe bi rek loolu jaaduwul bàkkaar la amug yàlla gi rek moo war bu dul amug yàlla gi weneen am yow sax am ki warul kon boo mujjee faf dow balaan defuma bàkkaar da ngay xaru walaw yu'akhidhu Allahu an-naasa bi zulmihim ma taraka ala dhahriha min daabba suñu borom nee na bu ma leen toppoon ci seen matadi gii ku def ma def la teg gi kon kenn du fi yendu de tout le monde nag tout le monde ci nekk def nga chose ñëpp gan gi ndaale valise boo xam ne pour njëgg rek la bu baax lool pour nun ndax nit matul ak lan njot ci safara yàlla ci yàlla boole musal safara sunu borom nee na góorgóorlu leen ba fegal ko seen bopp ak seen njaboot qu anfusakum wa ahlikum naara ndax yéen bii ngeen xam moom ku ci dëgg rek xal yi wi ci àddina xal ku ci dëgg tëb ku dëgg ci xal tëb waaw dañuy wax ne ku tëb dëgg ci xal des nga weneen tëbin foofu nga tëbaat tëb rek dëgg ci xal foofu nga tëbaat unzuru ila jazaikum maam si Daaji Malik nee na xool leen rek bu ngeen dëggee ci xal doom bu tàng wala dëgg jam leen ni ngeen di jàqe xam nga ne yii rek attanuñ ko xuma laa yenn yële nag yàlla ci yàlla boole musal unzuru ila jazaikum min shawkatin wa ramba yaa ngi tudd seetlu buur bi nga xam ne moo war a atte moo yooyu atte moom mooy atte kenn du ko atte subhaana man lahu qada wala alayhi qada weer wi rek
suñu départ dugg premier jour defe naa amnistie lañ koy waxam yàlla dina baal téeméeri junni nit bu ñu ndogoy premier jour mi atal fatiq premier jour dana baal téeméeri junni nit ñaareelu fan mu baal téeméeri junni nit ñetteelu fan noonu ajjuma ji njëkk ci weeru koor mu xool lam daan baal ci journée ya mu doublé ko ci ajjuma ji baal ko mu door a dugg nag semaine ñaareel premier jour mu baal téeméeri junni nit deuxième jour noonu bu ñu demee ba ajjuma ñaareelu ci deuxième ajjuma ci weeru koor mu xool lam doon baal ca semaine yële te doublé woon ko ci ajjuma la ajjuma jële mu doublé waat ko ci ajjuma ji ñu door a nag daw dugg semaine ñetteel noonu la koy def moom sunu borom chaque ngoon rek mu annoncé téeméeri junni la wax miat alfi atiq téeméeri junni nit di ko doublé par vendredi bu nee ba Laylatul Qadr mu xool lam daan baal ci journée ya xool lam daan doublé ci ajjuma ya mu doublé ko lu ko double ci bisu Laylatul Qadr baal ko allahu akbar moo tax nabi daan wax ne jekke dina te xaw ma fu muy jekkeeti xaw ma fan lay jekkeeti ci àddina ñu ne kan ak kan mu ne ki dundoon ak ñaari way juróom mu xam-xammee dëgër di sàggan ba ñu faatu te amul ci ñoom aljanna amul seen ngërëm kooku jekke dina dootu gaaw a jekke de xam nga fu muy jekkeeti ñu ne ko ak kan mu ne mooy ki dund fekkee weeru koor mu woor ko ba mu jeex te baaluñ koy bàkkaaram kooku day jekke dina ko fu muy jekketi xoolal li ñuy baal nii rek boo góorgóorloo tuuti dugg ci affaire bi waaye woor koo xam ne xiif ak mar rek yàlla na ci yàlla musal yendoo jëw yendoo xooli safaan yendoo waxi safaan ba ngoon nga ndogu xëy xaddati demeti noonu rek amul dara la mu sant ci yow su fekkee mënuloo tëj sa gémmiñ gi boo tee sa làmmiñ wi yow da nga rataxle ba mënuloo déglu lu ñëw nga dugg ci lu sa yoon nekkul demal nga nelaw yi naw mu saayim ibaada ku woor suy nelaw ñu ngi koy bindal kuy jaamu yàlla loolu nag weeru ko rek ko xam ne jullit heure bu nga xamee ne mu ngi nelaw jullit heure buy nelaw mi ngi ci pertement waaye di nelaw nag ñu lay bindal ci kuy jaamu yàlla mel ni yaa ngi julli di sëlmal te ci nelaw nga nekk ñu la koy bindal loolu loolu neex na de loolu weeru ko rek ko am wa sumtu tashbiha ko woor bu ne tekk waxul ñu ngi koy bindal ko sabbal yàlla ko naan subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar waa lii neex na de waay lii neex na de waay lii neex na waay weeru ko rek ko am nag wa du'a mustajaba ko woor bu ñaane ñu nangul ko bu rëccilee nag bu juumee ñu baal ko wuj suy ndogu bu ñaanee yàlla nam li ci ne ci ngëneel ak i xéewal kenn mënu koo expliquer déedéet ndax kenn xamul nu mu toll kon nag gan gi ñëw na indaal na teraanga yi yàlla nañ ko muurloo yàlla na yàlla dimbaleel boppam ba lim ci digg yëpp ngir xeetu sayyidina Muhammad bëgg gi leen yàlla bëgg yàlla na sunu borom dimbalelu ba loola ñu mën a tabbi ca kàmb googu mu ñu gasal te mooy yërmande njëggalam jot ca safara ba yónnee ñu gan gu tedd gii pour mu tere leen ñu ko yàlla nañ jariñoo teraanga bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ñaan sunu borom may ñu kàttanal mottali te def ci yëngatu gi ak nangu woor yeeg saraxe yeeg tasbihaat yeeg tahlilaat yeeg istighfar yeeg salaatu ala nabi yëpp yàlla sunu borom nangu bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sunu bàkkaar lu mu bari yàlla na ko yàlla def bàkkaaru ko mu sopp sunuy tiyaaba lu mu néew yàlla na ko yàlla def tiyaaba yi ko mu jëpp bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ziyaara ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngay sopp tey bége jotaayu nabi assalaamu aleykum wa rahmatullah